jërëngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ànd ak seen site bu mag bi di Waarwi TV mbokk yi Waarwi TV indi leen émission yu bees tàq yoo xamante si rek fii ngeen koy amee ngeen di ko ànd ak seen mbokkum taalibe Ndiéna Thiam bu ko defee rek émission ajuma incha allah rabbi ajuma bu jot rek ngeen mën de ànd ak ñun 9h ba 10h ci émission bu mag bi nga xamante si rek mooy seen animation xasida ngeen di mën de ànd ak ñun jataay bi incha allah rabbi bu ko defee rek dina leen indil yeneen émission yoo xamante si lu mel ni ñi nga xamante si rek mooy xeeti daara yi li nga xamante si mooy jafe-jafe ci wàllu daara yeeg yooyu yëpp fas nañ yéene di ci ànd ak yéen fii nga xamante si rek mooy seen site bu mag bi di Waarwi TV ak seen mbokkum taalibe Ndiéna Thiam fii rek lay doon kal leen ko fii bu leen ko bàyyi benn yoon Waarwi TV di télé bi site internet bi nga xamante si rek mooy télé bu mag bi nga xamante si rek moo ñëw ba ci xolu askan wi mu daal fi frankulaayu samp fi ay bànqaasam fas yéene di ànd ak yéen ci mbooleem lu leen di bégal ak lépp loo xamante si rek lu jëm ci wàllu culture religieuse nu ngeen ko bëggee rek incha allah rabbi ak seen mbokkum taalibe Ndiéna Thiam dox daje incha allah rabbi ajuma ak Ndiéna Thiam jërë ngeen jëf.